saayoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak ranjulaan yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nangu ñaan say bëccëg ak say guddi lépp di alquraan say bëccëg ak say guddi lépp di alquraan bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala ci suuratu tawba noo ngi yemoon ci aaya téeméer ak fukk ak benn wala tàmbalee ci aaya téeméer ak fukk ak ñaar suñ boroom tabaraka wa taala di wax ci melokaan yi ñu gëm yàlla ñi nga xam ne ñoom la jënd ci ñoom seeni bakkan ak seeni alal ñoom la bégal ci ne njëgg mooy tabal leen aljanna suñ boroom di wax ci seeni melokaan ne ñooñu attaaibuuna alaabiduuna alxaamiduuna alsaaixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmaarufi wannaahuuna an ilmunkari walxaafizuuna li xududillah wa bashiri almuminin ñooñu bokk na ci seeni melokaan ay tuubkat lañuy doon ñoo xam ne dañuy dellu siwaat ci bàyyi lépp loo xam ne suñu boroom tabaraka wa taala gërëmu ko ñëw ci lu mu gërëm ñëw ci lu mu sopp al aabiduun ay jaamukat yàlla lañuy doon yoo xam ne dañuy sellal seenu jaamu yàlla dañuy farlu ci topp suñu boroom tabaraka wa taala alxaamiduun ñoo xam ne dañuy sant suñu boroom tabaraka wa taala ci lépp loo xam ne baaxe na leen ko dañ cay sant yàlla ci aw yiw waaye bu dee aw ay itam dañuy muñ te sant suñu boroom tabaraka wa taala as-saa'ixuun ñoom day ay woorkat lañuy doon ar-raaki'uuna as-saajiduun ay rukkookat ak i sujjóotkat moom lañuy doon maanaam ay jullikat lañuy doon al amiruuna bil maarufi wan naahuuna anil munkar bokk na seen melokaan dañuy digle lu baax ci lépp lu suñu boroom tabaraka wa taala digle akub yonentam waaye dañuy tere lépp loo xam ne suñu boroom tere na ko akub yonentam wal xaafisuuna li xududillah bokk na seen melokaan ñoom dañuy sàmm diggi suñu boroom yi tabaraka wa taala lenn lu nekk fa ca suñu boroom tabaraka wa taala yamlu ca la ñuy yem di joxe farata yi waaye di bàyyi di sori lépp loo xam ne ay tere la boroom bi ne wa bashiril muminin bégalal ñi gëm yàlla ñi nga xam ne melokaan yii mooy seeni melokaan maa kaana linnabii wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim suñu boroom tabaraka wa taala nee na jaaduwul ci ab yonent ak képp koo xam ne gëm nga yàlla ngay ñaanal ak njéggal koo xam ne ci bokkaale ci la faatu ak lu mu la jege-jege nag ci mbokk gannaaw bu faatoo ci bokkaale googu jaamu keneen wala jaamu leneen kudul suñu boroom tabaraka wa taala loola ab jullit ku gëm yàlla sëñul di ñaanal njéggal ku mel noonu ndax kooku dafa mel ne kuy défier yàlla ndax suñu boroom moo waxoon ne képp koo xam ne daje nga ak moom ci bokkaale wa man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu naar koo xam ne
ci bokkaale la nekk ba daje ceeg boroomam kooku aljana day araam ci moom kooku ñu ne aljana araam na ci moom nag ngay del si di ko ñaanal aljana di ko ñaanal ak njëggal kon day mel ne yow ñu koy def da nga bëgg a soppi da nga bëgg a wëlbati waxi suñu borom tabaraka wa taala wata mu ne kon daganul ci ab yonent wata li ngay dégg jullit ñi léegi bu ñu ko bokk ku ñu bokkalu diine génne àdduna ñu naan yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal wala sunu mbokk mi déedéet ki nga bokkalu diine moom àdduna rek ngeen seqoon te ki faatu léegi mbiram duutu mbirum àdduna mbirum àllaaxira la te àllaaxira diine moo fay dox ci mbirum nit ki ginnaaw bokku leen diine nag kon lépp lu jëm ci mbirum àllaaxira ci nit ki loola moom mënatu caa am benn taxawaay mënatoo caa am benn taxawaay loolu itam al wala wal bara muy fuy féete nag ak foodul féete dafa mat a bàyyi xel bu baax te buñ ko seetee ñeneen ñañu bokkalu diine ñoom ñu maandu lañu ñu jàpp seenu njàmbur lañ ca lañu nekk ñu maandu lañ ca lañ nekk duñ ci jéem a boole leneen wala ñuy dugg ci mbirum keneen kuñ bokkalul diine wàllu social gi daal muy dëkkandoo gi jaalante meeg yooyu loolu moom mën naa nekk waaye nag ñaanal gi nag moom kooku moom jaaduwul borom bi ne walaw kaanu uli qurba donte mbokk mu la jege lool la min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim gannaaw bu mu la leeree ne ñoom ñii ci waa safara lañ bokk muy faatu giñ faatu ci bokkaale ku faatu ci bokkaale moom lu mu wóor la ne ci bokkaale la faatu kooku waroo am dara looy nattable ci ne moom mii ci waa safara la bokk wa ma kaana istigfaaru ibrahima li abihi illa am maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna ibrahima la awwaahun halim waa nit ma ne na waaw kon nag lu tax ibrahima doon naan waxfir li abi innahu kaana min ad-dallin yàlla nga jéggal sama baay ndax moom kat daa bokk ci juréel ji loolu ma nga ca suuratu Shu'ara borom bi ne jéggalu googu ibrahima doon jéggalu baayam li ko waraloon mooy da ko digoon ne woon na ko sa astaghfiru laka rabbi dinaa la jéggalu sama borom booba léere gu ko ne baayam mii noonu yàlla bu wér la jàppoon na ne baayam yàgg rek dana delsiwaat dana tuub waaye falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah bam ko leereen nañ ñi nag ne baayam mii moom du tuub narut a tuub noonu yàlla te mooy ca la faatu ca bokkaaleem googee tabarra minhu ibrahima dafa set ci moom wecc génn ci moom ba set wecc ñaanalatu ko kon ñaanal gam ko doon ñaanal booba mi ngi dund muy yaakaar ne su ko ñaanalee jéggal mën naa am mu tuub ba dellu siwaat gëm borom bi tabaraka wa taala wéetal ko inna ibrahima la awwaahun halim borom bi tàgg na ibrahima alayhi salaam nee na moom day koo xam ne kuy tuub di delsi ci boromam la waaye itam koo xam ne ku lawet la ku ëmbal ñëpp aw yiw la ëmbal ñëpp jàmm la waaye nag moom kuy bokkaale ak boromam tabaraka wa taala moom kooku ibrahima moom du seq yow dara ndax suñ borom moo ne du jéggal ñi bokkaale buñ ca faatoo wa ma kaana allahu li yudilla qawman ba'da id hadaahum hatta yubayyina lahum ma yattaquun inna allaha bi kulli shay'in alim suñ borom tabaraka wa taala du réeral du bàyyi aw nit ñuy réer gannaaw bu leen gindee gannaaw bu mu leen gindee te ñu nangoo topp gindiku ga loolu suñu borom du leen bàyyiwaat ñuy sànku hatta yubayyina lahum ma yattaquun lu dul mu dem ba leeral leen nag li nga xam ne lépp war nañ ko wattandiku lépp lu leen war a mën a dugal ci mbugal suñu borom leeral na leen ko su leeree ba noppi nag ku ca delluwaat loola moo boobaa yaa ci delluwaat sa bopp inna allaha bi kulli shay'in alim suñu borom tabaraka wa taala moom ku xam la lépp inna allaha lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumit wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir suñu borom tabaraka wa taala moom nguurug asamaan ak suuf
muy dundal mooy rey te bindee fi amuñu keneen ku dul suñu borom tabaraka wa taala ku mën a yore seeni mbir man koo méngoo man leen a dimbali ku ko wuti feneen itam doo ko am ci yàlla rek nga mën a amee ndimbal ci nga mën a amee itam kilifteef koo xam ne mooy méngoo seen say mbir laqad taaba allahu ala nabii wal muhajirin wal ansaari allasina tabauhu fi saati al usrati min baadi ma kaada yaziqu qulubu fariqin minhum summa taaba alayhim innahu bihim raufur rahim suñu boroom tabaraka wa taala defal na tawfiq ab yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ñu tënku ci ndigali borom bi tabaraka wa taala ci topp ko baal na itam almuhaajiroon mu ñooñu gàddaayoon seeni kër ñëw Madina di kërug lislaam waaye baal na itam waa Ansaar yi nga xam ne ñoo leen dalaloon boobee ñu génnee di war a jaamaarloo ji ak noon ya ci xareb Tabuk tam tar lool tàng lool am xat-xat lool ci yóbbal yi doyut nga xam ne ñu ca bari seeni xol mi ngi doon bëgg a jeng bàyyi dëgg waaye suñu borom tabaraka wa taala jéggal na leen ñu ci bari ñi ngi doon bëgg a découragé ne daal dañoo war a wutu lay pour toog pour bañ a dem ndax daal jamono ji tàng na fañ jëm sori na te yóbbal jafe na ñu ci bari ñi ngi doon bëgg a sikki sàkk pour bëgg a wuti lay moo tax mu ne min badi ma kaada yaziqu qulubu fariqin minhum tuut rek xoli mbooloo ci ñoom doon na bëgg a jeng waaye summa taaba alayhim suñu boroom baal na leen sikki sàkka boobu ak déng boobu ñu doon bëgg am comme jotuñu ko def xalaat gañ ko doon xalaat rek suñu boroom jéggal na leen innahu bihim raufur rahim suñu boroom day ku ñeewanti la ku am yërmande la ci jaam ñi wa ala salasati allasina xullifu hatta isa daqat alayhim al ardu bima raxubat wa daqat alayhim anfusuhum wa zannu an la malja min allahi illa ilayh summa taaba alayhim li yatuubu inna allaha huwa tawaabu rahim naka noonu it suñu boroom baal na jéggal na ñett ñi nga xam ne ci waa Ansaar lañ bokkoon desoon gannaaw demuñu woon moo doon Kaab ibnu Malik ak Hilaal ibnu Umayya ak Muraaratu ibnu Rabia dañoo desoon gannaaw demuñu ca xare ba bañ demee ba ñëw nag ñu amoon naqar lool suuf si xat ci ñoom lool ànd ak li muy yaatu ngir tiis wu ñu am ak rëcc gu ñu am ci wote gi ñu wote seen bopp sax xajootuñ ko waaye nag ñu am yaqin ci ne daal jërul ñuy wër di layi nañ jébbal seen lépp yàlla rek lu suñu boroom tabaraka wa taala atte ci ñoom rek ñu xam ne noonu la suñu boroom daal leen di defal tawfiq ñu tuub gu dëggu delsi ci wut ngërëmul yàlla suñu boroom tabaraka wa taala daal leen di jégal kon da leen a baal ci biir baal gi ca lañ mën a baloo summa taaba alayhim li yatuubu yàlla bi mu leen baalee ba noppi moo tax ñu mën a tuub ci la ñu tuube waaye suñu boroom wéeloon di leen sànje bu boobaa ñu tuub dana leen jafe kon jaam bi na jébbal léppam yàlla rek su boroom bi tabaraka wa taala gërëmee yéeneem gërëm pas-pasam gërëm ay jëfam su ko baalee dana ko defal tawfiq mu daal di balu jéggalu suñu boroom tabaraka wa taala jéggal ko summa taaba allahu alayhim li yatuubu inna allah huwa tawaabu rahim yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa kunu ma as-sadiqin suñu boroom ne ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ca dëggu ca ngëm ga dëggal ab yonentam ragal leen yàlla muy dee leen def lépp loo xam ne rek lu leen di musal la lu leen di soril la mbugalum suñu boroom tabaraka wa taala wa kunu ma as-sadiqin te ngeen nekk nag ànd ak ñi nga xam ne dañoo dëggu ci seeni wax dëggu ci seeni yéene dëggu ci seeni jëf dëggu seen digganteeg seen borom
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرقبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يتؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. borom tabaraka taala di xamle ne jaaduwul ci ñi nga xam ne dañoo dëkk ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci Madina ak ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk yi nga xam ne ñoo war Madina ñooñu waruñoo wuute bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wootee ab xare waruñoo bëgg am noflaay waruñoo daw ab coono waruñoo daw itam lenn loo xam ne lu metti la loo xam ne ci jihaad lañ leen ci woo ndaxte kan lépp luñ ca daj ko ca ak moom moo xam aw mar la moo xam ab coono la moo xam ab xiif la lépp te yàlla tax te itam amul fenn fu ñuy teg seen tànk foo xam ne fuy naqari yéefar yi la fuy metti yéefar yi la ñu teg fa seen tànk muy fekk leen fa ñu nekk yooyu yëpp duñ ko def lu may borom bi tabaraka wa taala bindal na leen ko jëf joo xam ne ju baax la lépp loo xam ne dox na seen digganteekum noonu rek ñu teg ko am noonu mu bàyyi ko ci ñoom loolu lépp suñ borom da leen koy bindal tuyaaba kon moo tax kon waruñoo tardé waruñoo des gannaaw waruñoo wuute inna allaha la yudiu ajra al muhsinin suñ borom du sànk payu ñi nga xam ne dañuy rafetal ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون neena amul dara lu ñuy dund la diko joxe ci seen alal moo xam lu néew la wala lu bari la amul benn diggante boo xam ne danañ ko dox di jéggi ay xur di dem ludul bindal nañ leen ko tuyaaba te borom bi tabaraka wa taala dana leen ko fay ci la gën a rafet ci la nga xam ne moom la ñu jëf wa ma kaana al mu'minuuna li yanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yaxsarun borom bi nee na du ñu gëm yàlla ñépp ñoo mën a génn nag dem wuti xam-xam dem jàngi seen diine waaye mbooloo mu nekk rek kuréel bu nekk rek bu ca amee ab kuréel boo xam ne génn nañu dem jàngi seen diine ba dégg ko suñu delsee nag ñu jottali ko seen mbokk yañ bàyyi woon gannaaw waar leen ca ndax ñooñu itam mën a wattandiku lépp loo xam ne lu leen doon andil mbugal la lépp loo xam ne lu leen doon soril yërmande yàlla la kon du mbooloo mi ñëpp a mën a dem waaye su amee ñu ci jógee dem itam ba jàng seen diine la leen war nag mooy ñu delsiwaat ci seeni mbokk yañ bàyyi woon gannaaw xamal leen la nga xam ne moom lañ xamlu te ñooñe itam nag nangu koo xamlu ci ñoom nangu leen a dalal nangu leen a yaatal te xam ne ci ñoom lañ bokk su ko defee ñu jariñoo la nga xam ne moom lañ indi ndax kat bu den ci mbiri àdduna ñi tukki bàyyi seeni bokk wuti alal bu ñu ñëwee bala ñuy jokkoog nit ñi sax nit ñi ñuy ñëw ci ñoom kenn ku nekk naan damay jël si sëriñ bu la joxee ñu ca bari léeg-léeg ñu xeeb lam leen jox kon nag ki wuti woon xam-xamu diine ñëw kooku moo gën ci lu mu andi kooku ñëpp waroon na ñëw laaj si ko sëriñ cëb li mu àndaale ci xam-xam moom itam mu jottali leen ko ñoom itam ñu nangu koo jël donte wuti nag lañu xamoon lool waaye ñu xam ne moo gën lañ xamoon moo gën itam lañu nekkoon ya ayyuhal lazina amanu qaatilu allazina yalunakum min alkuffaari wal yajidu fikum xilza wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin suñu borom ne yéen ñi nga xam ne dëggu ngeen seen gëm yàlla boo gisee toujours ñuy wax dëggu ngeen muy ñi woote woo ngëm yàlla daa bari waaye nag ñi ca dëggu ñooñu moom mooy ñi tax ñuy wax
waaye ñi ca dëgguwul nag mooy naafiq ya suñu borom ne na ngeen tàmbalee ci ñi leen gën a jege topp ci ñi la gën a jege ci këru lislaam maanaam lislaam soo demee ba ci jaamaarloo ak noonu yow noonu ya la gën a yitteel mooy yi sës ci yow ndax ñooñu ñoo la gën a mën a yàqal waaye bàyyi noonu yi sës ci yow di am ak ñoom jàmm di leen jëllu di jàll ci yeneen noonu yoo xam ne daanaka mën ngeen a dund ba seenub dund jeex te du ngeen jote sax lu bari déedéet borom bi nee na tàmbaleel ci ñi la gën a jege donte say mbokk lañ nag say dëkkandoo lañ seq ngeen intérêt àdduna waaye nag ñoom dañuy jaamaarloo ci diine bul jéem a nakal wala ngay jéem a ragalante gannaaw bëgg leen fa tëb nag di jàll ci ñeneen waaw moo tax borom bi ne xaatilul lazina yaloonakum xeex leen ak ñi nga xam ne ñoo féeteeg yéen minal kuffaar wal yajidoo fikum xilza nañ yëg ci yéen ak dëgër lool ak tar waalamu anna allaha ma al muttaqin ngeen xam ne nag suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ànd ak ñi ragal yàlla ci ndimbalam ak dëgëralam wa iza ma unsilat suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hasihi imana fa amma allazina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabsirun wa amma allazina fi qulubihim maradun fa zadatuhum rijzan ila rijzihim wa matu wa hum kafirun borom bi nee na saaru alquran su wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ci nafiq yi ñoo xam ne dañuy waxante ci seen biir di weddi ak di doyadal ak di yëjji di laajante ci seen biir waaw ayyukum zadatu haasi imanan wa kan ci yéen la saar bi ñu ne dafa wàcc yow ndax dolli na la dara ndax yëg nga ci dara loo xam ne lu dolliku la dañ koy laajante sabote lañ ci jublu wane na daal du dara da ngay dégg ko wax ba ñu ne waxoo fi dara waaw li nga fi waxoon waxit la rek yàgg des na ko fee wax daa fekk itam noonu lañ daan def su aaya wàccee ñu ne lii de moom liñ fi daan dégg ñooyam rek fa amal lazina amanu borom bi nag tond ne ñi nga xam ne gëm nañ yàlla dëgg day fa zaadatum imaanan ñoom dem aaye boobu wàcc wala saar woowu wàcc donni lañ ngëm yàlla wahum yastabsiruun te ñoom ànd nañ ci ak mbégte lool ci dolli gim leen dolli ci ñu gën a def lu baax waaye gën a wattandiku lépp loo xam ne ab safaan la wa amal lazina fi qulubihim maradun fa zaadatum rijzan ila rijzihim wa maatu wa hum kafirun amma ñi nga xam ne nag ñoom seen xol feebar nafiq feebaru sikki sàkka moo ca nekk saar bi wàcc du leen dolli lu may seen nafiq googu gën a yokku seen sikki sàkka yooyu gën a yokku ndax weddi gi ñu koy weddi fa zaadathum rijzan ila rijzihim wa maatu wa hum kafirun awala yarawna annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayn summa la yatuubuuna wala hum yazakkarun mu ne moo ndax nafiq yooyu dañoo gisul ne suñ boroom mi ngi leen di nattoo bekkoor di leen nattoo ay tartar di feeñal li nga xam ne moom la ñu nabbu ci nafiq ànd ak loolu lépp nag du tax ñu tuub dellu gannaaw ci seen kéefar googu bàyyi seen nafiq yooyu te waaru ci li nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog moom ci kéemtaani suñu boroom tabaraka wa taala ma tax mu ne awlaa yarawna moo tax ñoom dañoo gisu ne annahum yuftanuun fi kulli aamin marratan aw marratayn at mu nekk suñu boroom dana leen teg fitna nattu boo xam ne muñ doon xalaat de waaru danañ ca mën a jubbantikoo mën a toppaat ak njub danañ ko gis benn yoon wala ñaari yoon sax cim at waaye ànd ak loolu lépp nag summa laa yatuubuuna wala hum yazakkaruun duñu tuub duñu fàttaliku duñu dellu gannaaw topp njubug suñu boroom wa isa ma unsilat suratun nazara ba'duhum ila ba'din hal yaraakum min ahadin summa nsarafu sarafa allahu qulubahum bi annahum qawmun la yafqahun nee na bokk na ci melukaani nafiq yooyu bu aw saar wàccee ñuy xoolante ci seen biir ndax kenn ngi leen di gisam déet buñ tiw ne tiw gis ñu kenn ku leen di xool rek ñu daal ne roseet daal di dem su man sarafu waaw buñ fa bëgg a toog di déglu ndax toujours nag ñi ngi tiit ab aaya wàcc boo xam ne da leen di feeñal bu baax mën naam sax mu tudd seeni tur ñi ngi ko ci doon ragal moo tax su aw saaru yees wàccee rek da ngay gis ñu ne def tiw ne alxuraan jaa ngi wàccati de ñaan xoolante ci seen biir buñ gisee ne keneen ci jullit ñi nekkul di leen xool rek ñu rocc ko ndànk
daal di dem su man sarafu borom bi ne sarafallahu qulubahum noonu ñu ne rocceet dem noonu la suñ borom wëlbatee seen xol yi itam ba alxuraan jooju wàcc itam du ca dugg ndax lan bi annahum qawmun laa yafqahuun nit lañ ñoo xam ne du ñu dégg ak dëgg nangu koo jël nangu koo jàpp loolu moo tax borom bi teg leen loolu laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufur rahim fa in tawallaw faqul xasbi allah laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim suñu boroom ne yéen ñi gëm yàlla ndaw dikkal na leen ab yonent boo xam ne ci yéen la bokk yéen a bokk xeet metti na ko lool lépp loo xam ne lu leen di teg coono la lépp loo xam ne lu des ci yéen la da koy metti lool bu ko sañoon dara lu metti dara lu leen di jural bakkaar dara lu leen di jural mbugal du leen dal asisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim ku xéer la ci ñi gëm yàlla lool xéer ci lépp lu yéwénal seeni mbir waaye am ñeewant am yërmande lool ci ñi gëm yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak noonu mu mel ci ñoom ñëpp nag fa in tawallaw buñ ko dumóoyoo wan ko gannaaw nangu wuñoo topp njub gu mu indi faqul xasbi allah ne man de yàlla doy na ma laa ilaha illahu te kenn du buur ko yooyu jaamu ku dul moom nag alayhi tawakkaltu ci moom lay wàkkirlu kon daal nit ñi boo leen bëggalee lu baax sonn ca lool ñoom ñu wan la gannaaw gën la dëddu booy boo na nga féeteeg sa borom tabaraka wa taala rek say mbir yépp nga gën koo wéer ci moom te xam ne yow li la waroon sa digganteeg ñoom def nga ko wa huwa rabbul arsil azim moom borom bi tabaraka wa taala mooy borom aras ju màgg ji aras ji nga xam ne moo gën a màgg ci bindeef yi ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak rañulaan yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nangu ñaan say bëccëg ak say guddi lépp di alxuraan say bëccëg ak say guddi lépp di alxuraan sun xol yi yaa koy